bisimilah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Sud Quotidien la ñu koy doore mi xëy dikkaat ci li nga xam te moo ñeel suppression bu Haut Conseil des collectivités territoriales ak bu conseil économique social et environnemental niki alxames assemblée nationale nag moom moo nar a joué li nga xam te moom moo di l'arbitre. Sud Quotidien xëy jox kàddu ki nga xam te moom moo di professeur bu agrégé en droit la nga xam te ni xamle na ko nag mooy loolee daal amul benn njariñ boo xamante ni maçon ko amal Sénégal nag du benn efficacité boo xam te supprimer ay institution dina ko am ci biir réewum Sénégal noonee la ko professeur de droit bi daal di xam ne ci biir Sud Quotidien journal bi tamit dikkaan na ci li nga xam te moo ñeel wàllum transformation du système d'enseignement supérieur et de la recherche ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye la muy sàkku ci gouvernement boobu Sénégal mooy mu daal di gaawal liggéey ba nag ba nga xam te lépp lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale mu kawe bi dana gën a ñoŋ ci biir réewum Sénégal journal bi daal ci yokk yi tamit lu jëm ci wàllum mbéy mi luy tolloo ko 3 tonnes soble yoo xam te ci biir réewum Sénégal la ñu ko béyee moom moo nekk jamono ji la nag di yàqu ñi nga xam te ñoom ñoo di béykat yi xamuñu fu ñu koy jaay. Le Témoin quotidien dikkaat ci li nga xam te moom moo ñeel wàllum dissolution bu Haut Conseil des collectivités territoriales ak bu conseil économique social et environnemental boobule mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di député yu Benno Bokk Yaakaar à l'épreuve de l'équation Diomaye ñoom naka la ñuy def nag ba génn ci ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Témoin quotidien samp laaj boobule mu ne tendance générale vers un rejet du projet de Diomaye boo moytul nag député benno yi nga xam te ñoom ñoo ëpp ca pencum ndaw réew ma danañu gàntal projet boobee nga xam te moom moo di projet bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Témoin quotidien dikkaat na tamit ci li nga xam te moom moo di marché électrification rurale bu toll ci juróom-ñeent fukk ak benn ci ay milliards de francs CFA. ASER kër gi nga xam te ni moo yor lépp lu jëm ci wàllum électrification rurale sacrifie une entreprise sénégalaise au profit d'une firme espagnole noonee la ko journal bi daal di xamle ñu ne nag boobule projet benn entreprise Sénégal daal moom moo ko bëggoon a yor doxal ko waaye nag ki nga xam te moom moo di njiital ASER daal moom daf ko daal di sacrifier daal di jël benn entreprise boo xam te entreprise espagnole la. Témoin quotidien moo ko xam ne Le Quotidien yéenikaay nañu nag dissolution bu Haut Conseil des collectivités territoriales ak bu conseil économique social et environnemental les députés prennent date ñi nga xam te ñoo di way pëncum ndaw réew mi nag daal dinañu jàpp date ba nga xam te ci la ñu fas yéene janoo ngir nag waxtaane mbir moomu la xool ndax dañuy tas ñaari kër yooyu lee am déet ni ki tey ji nag la ñu war a daje ci plénière noonu la ko journal bi daal di xam ne ci wàllum nappe gi journal bi di Le Quotidien yéenikaay nañu nag lu ñeel wàllum fay amende yi nga xam te ni moom la armateur yi war a joxe l'état rejette les moratoires à la mer noonu la ko journalu Madiambal Diagne bi xam ne Walfadjri quotidien moom itamit dikkaat na ci li nga xam te moo di suppression bu conseil économique social et environnemental ak li nga xam te moo di au conseil des collectivités territoriales mu ne couteau à double tranchant mbir moomu leen nag daanaka paaka ñaari boor la am na ci fànn boo xamante ni bees ko fa xoolee mën na jural askanu Sénégal lu baax waaye tamit am na beneen fànn boo xamante ne nii xëy na du arrangé ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu la ko Walfadjri quotidien daal di xam le fësal ci xëtam bu njëkk njiitu réew boobu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Enquête quotidien moom itamit xëy daal di wax ci ki nga xam te moo di Aminata Mbengue Ndiaye ak Aminata Touré deux destins une influence ñaari soxna yooyu nga xamante ni ku ci nekk jamono jile nag kilifa nga ci biir réewum Sénégal Aminata Mbengue Ndiaye ak Aminata Touré nekk ñaari soxna yu ràññeeku lool ci wàllum politique. Enquête quotidien xëy jagleel leen ba jàngat bu yaatu Vox Populi moom itamit xëy na dikkaat ci li nga xam te moo ñeel wàllum assemblée nationale boobu ak projet de loi bi nga xam te jébbal nañ leen ko ñeel au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental. Journal bi nañu dee de chaudes empoignades en vue à l'Assemblée nationale le chef de l'État explique ses motivations boo moytul nag assemblée nationale boobu la tey jilee dana am loo xamante ni dana fa am mu ñeel nag ak jokkalante gu métti ndax nag ñi nga xam te ñoom ñoo di député Benno Bokk Yaakaar yi boo sàgganul day li nga xam te moo nekk xemmemteefu njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñu ci ànd ak moom te nag mën nañu daal di gàntal li nga xam te moo nekk boobu lépp projet de loi. Vox Populi moo ko xam ne journal bi tamit dikkaat na ci jéey ji nga xam te moo amoon ca Pikine Technopole di Aziz Dabala ak Wali mi nga xam te dañ leen fekk ci seen biir dëkkuwaay ba daal di leen boom. Journal bi nee na day nabulee ak juróom benn ci nga xam te ñoom la ñu jàppandoo yóbbu nañ leen placé leen mandat de dépôt gannaaw ba nga xam te ni enquête bi ñi nga xam te ñoom ñoo di way takk der yi noppi nañu ci. Journal bi ne ñu tamit lu ñeel wàllum immigration clandestin 587 clandestins interpellés du 15 au 27 août diggante fukki fan ak juróom ci weeru août jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar luy tolloog juróomi téeméer yu toftal juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci ay nit ñoo xamante ni ci gaaluloo ci la ñu bëggoon a jaar ngir dem ca tugal daal nañ leen di teg loxo noonu la ko journal bi di Vox Populi daal di xam ne waaye tamit mu daal di ci yokk ne 26 cadres dont le coordonnateur Kit Khalifa Sall mouvement taxawu Sénégal ñaar fukki nit ak juróom benn
daal di nañu cey génn mel ni jamono ji nag ki nga xam te moom moo di Khalifa Sall daal gaalam ga mu ngay tàmbalee jël ndox ndax ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi mu àndaloon ci xeex ba bëri na ci ñoo xam te ñu nga koy won ginnaaw. L'As quotidien nañu nag la réforme de l'enseignement supérieur li nga xam te moo ñal yeesaat lu jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mu kawe mi ak gëstu gi ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di sàkku ci gouvernement bi ñu baral liggéey ba waaye tamit xoolaat na nga xam te ni noonee la ñuy def ba lu ni mel nag gën a méngoo ak la nga xam te moom moo nekk taarixu Sénégal. Journal bi di L'As quotidien yi tamit xëy wax ci li nga xam te moo ñeel wàllum tempête médiatique bi nga xam te ni Cheikh Oumar Diagne chauffé anarchisé téméraire moom daal dina ci dugg kan moo di Cheikh Oumar Diagne ak li nga xam te moo di coow li ko wër jamono ji la gannaaw ba nga xam te gàntaloon na ab bataaxal bu bàyyi ko ci comité d'organisation bu màggalu Tuuba ngir dalal ay gan ci hôtel King Fahd Palace mu mel ni nag coow lu bintéemité moo judd ci mbir moomule. L'As quotidien di xëy di xam ne kan moo di Cheikh Oumar Diagne moomule journal bi tamit nañu Sonko annonce le guqi national li nga xam te ni moo ñeel alalu réew mi nga xam te njort nañ ni am na ñooñ ñu nekkoon ci nguur ga woon dañu ko daal di jël luubal ko ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji nag mooy xam ne ci biir L'As quotidien ni na goxe national daal dana am ndax képp ko xamante ni jëloon nga ca da nga ko daal di goxe noonu la ko journal bi xam ne lii quotidien nañu nag dissolution bu au conseil des collectivités territoriales ak bu conseil économique social et environnemental les motivations du chef de l'État li nga xamante ni moo tax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg koo doxalee waaye tamit mu ne cette proposition entre dans le cadre de raffermissement des réformes constitutionnelles gën a yeesaat li nga xamante moo nekk bànqaasi réew mi bokk na ci waaye tamit rationalisation systémique des charges de l'État fexe ba lépp loo xam te ni mu ngi génn ci gafak nguur gi ñu gën koo ñoŋal waaye tamit fexe ba lépp loo xam te ni dafa nekk ay dépenses yu mënoon a ñàkk ñu fexe ba gàntal ko waaye tamit doctrine boo xam te day ñëw wàllum transformation bu gouvernance publique voulue à travers la mise en œuvre accélérée du projet loolee lépp lii quotidien dikkaat na ci di li nga xam te moo di mbóot yi tax ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg fee jëlee ñaari kër yooyu lii quotidien dikkaat na tamit ci fukki at ak ñaari yi nga xam te ni Macky Sall defoon na ko ci boppu réewum bu Sénégal mu ne son bilan condensé dans un livre blanc ci benn téere nag la ñu daal di xaatim la nga xam te moom la njiitu réew boobu di Macky Sall jot a def ci biir réewum Sénégal noonu la ko journal bi daal di xam ne yor quotidien xëy na moom itamit dikkaat ci li nga xam te moo ñeel dissolution conseil économique social et environnemental ak li nga xam te moo di au conseil des collectivités territoriales mu ne nag ndax li nga xam te moo di ku jëkk politique bi ndax dana rejeté boobu lépp projet de loi ndax nag daanaka ñoom ñoo ëpp majorité foofee nga xam te moo di ca assemblée nationale noonu la ko journal bi daal di xam ne 24 heures quotidien nañu nag Touba le chantier spécial de Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom jiitu réew mi am na nag ay naal yu bëri yoo xam te am na ko ca dëkk bu sell boobee di Touba noonu la ko xam ne la dépêche yéeni kay xëy dikkaat ci lancement bu premier satellite sénégalais Cheikh Oumar Anne y a joué un rôle majeur mu ne ki nga xam te moom moo di Cheikh Oumar Anne daal def na ci lu rëy ndax ki nga xam te moo di président Macky Sall gëmu koon waaye nag moom daanaka bokk na ci ñi nga xam te ñoom ñoo doon piloté boobu lépp projet libération yéeni kay dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk double assassinat ca Pikine Technopole mu ne dans les secrets de l'enquête de la DIC ki nga xam te moo di soxna si wuyoo ci cas Cissé moom bokk na ci témoins yi mu ne nag j'ai entendu un cri de détresse mais dégg na ak yuuxu ca fa nga xam te fa la mbir ma xewee waaye tamit ki nga xam te moom moo di Aba di sœur ci Aziz Dabala moom itamit bokk na ci témoins mu ne Naboulé yi moo ko daal di xamle rek ni ki nga xam te moom moo di Aziz Dabala kenn mënatu ko woon a jot te kenn mënu ko woon a gis tamit kenn xamul fa mu nekk gannaaw ba nga xamante retiré nañ junni ci compte Wave boobu Aziz Dabala ak juróom benn téeméer ci compte boobu Babacar Gànno mi ñuy woowee waale ci benn multiservice bu nekk ca ginnaaw raay ki nga xam te moo di Mamadou Lamine Diawo Omar Gueye Fallou Diop alias Mbaye Fall ak ki nga xam te moom moo di Serigne Sarr ñu gën ko xam ci ndës ñoom ñëpp nag daal dinañ leen di cerner ci mbir moomulee waaye tamit témoignage yi nga xamante ni daal dinañ ko yëkkati ñaari multiservice yi nga xam te fa la ñu retiré xaalis boobu yëpp lu ñu mel di wane rek ñoom boomatul am na lu ñu ca taqe numéro géolocalisé sur la scène du crime Omar Gueye se défausse sur ndës waaye tamit li nga xam te moo nekk yëre yi nga xam te ñoom ñoo taqe deret yooyu Mamadou Lamine Diaw gannaaw ba nga xamante ni jóge na ci kër googa jàllaabe ba mu soloon moom itamit dañu ko daal di gis ni ki nga xam te moom moo di Aziz Dabala moo ko moomoon waaye tamit ki nga xam te moom moo di Fallou Diop Mamadou Lamine Diaw mu ñoom itamit dañu taqal ki nga xam te moom moo di Ousseynou Diaw di seen nijaay waaye tamit Assane Diaw di seen rakk ñooñee ñëpp ñi nga xam te ñoom la ñu jàpp nag ba nga xam te déglu lañ leen dañu leen taqal ci mbir moom waaye tamit appel bi nga xam te bàyyi ko na ci Mamadou Lamine Diaw dem ci Naboulé gannaaw ba nga xam te ni jee joojee am na lu ni mel naka tax na ba ñu jàpp ni kon ki nga xam te moom moo di Naboulé daal ba ñu ko géolocaliser sorewul woon béréb boobee nga xam te ni fa la fitna ga amee ex sous enquête ñi nga xam te ñoom ñoo di mise en
cause yi nag ñoom daanaka la nga xam te moom lañ leen di toppee mooy jamono ji association de malfaiteurs Mamadou Lamine Diawo écroué pour assassinat avec acte de barbarie et vol moom ki nga xam te moom moo di Mamadou Lamine Diawo moom la ñu jàpp ni moom moo ko boom waaye tamit daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt wala nga xam te nag ñoom ñoo des ca groupe ba ñoom ñëpp nag daal dinañ leen yi jàpp ñoom itamit teg leen loxo jàpp ni bokk nañ ci mbir moomu leen nekk ñoo xam te ni ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs journal bi di Libération yii ni kay daal di cay yokk ne day tiktokeur et journaliste de Facebook convoqué et entendu à la DIC suite à 2 plaintes ay journaliste ak ay ñoo xam te ci TikTok bi dañu nekk di wax ci mbir ma ñoom ñëpp daal dinañ leen woo foofee nga xam te moo di ca division des investigations criminelles ngir déglu leen ci mbir moom la nag ndax ñoom dañu jàpp ni xam nañ ca dara ndax bés bu yàlla sax ñu ngi daan génn ay xabaar da ko ca xam ne noonee la ko journal bii di Libération yéeni kaay daal di xam ne mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës yéeni kaay ñu doon leen ko dégtal di leen jox dig daje